asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum askan bi asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne da ngeen ñu topp di ñu suivre un peu à travers nos plateformes digitales tey nag c'est un jour mémorable ñu fas yéene ñëw waxtaane fi li nga xam ne moom la président de la République Macky Sall def mooy discours à la nation xel yi doon jeexi jaaxa day nekk candidat nekkaat candidat beaucoup de supputation mais au finish la décision est tombée. ñu am fii koo xam ne pratiquement c'est monsieur Dioum ma koy présenté Ousseynou bu ma mere je le présente comme le coordonnateur de Pastef à la Médina est-ce que nangu nga déjà bala ñuy commencer. ah mais loolu laa mos a nekk amul lu ma ji bañ. ok d'accord voilà donc ñu bu fas yéene waxtaan discours bi nga xam ne léegi président bi wax na ko ma bàyyi la nga nuyoo nga wax ma yow nan nga jàpp ci discours bi. waaw déjà merci monsieur Coly ci invitation bi di profité ci plateau bi di nuyu Médina bi yëpp. di nuyu aussi ñi nga xam ne ñoom laa bokkal parti bi muy waa Pastef Médina. ñu mbokk patriotes yi. di wax tey discours bi président Macky Sall lu mu ci retenir mooy tey mën nga wax ni c'est un discours de soulagement. mën nga xam ni il a soulagé tout le peuple sénégalais parce que c'est un combat démocratique que le peuple sénégalais depuis 2011. temps de Abdoulaye Wade à travers les événements du 23 juin ñu xeex ko malgré cela mu dem force candidature au niveau du conseil constitutionnel gars yi bàyyi mais élection fu mu jëm mooy peuple Sénégal moo ñëw woon ni ko c'est un peuple mûr là aussi il faut que ñu dire d'accord très mûr qui sait prendre ses décisions au moment où il le fait. À travers tous les événements peut-être les actes du président Macky Sall loolu le peuple bi sentiroon moo tax ñu teel a jël les devants à travers les manifestations à travers aussi attitude ci seen peuple Sénégal attitude bi mu am ci les 2 dernières élections fi am muy élections locales yi di élections législatives yi xam ni moom ci boppam xam ne ku jógee 65% ba moins de 40% xam ne le peuple Sénégal a tourné le dos donc je pense que il a tout simplement tiré les leçons de cet échec malgré ça luñ ci nag retenir comme waaw comme les faits saillants du discours les faits saillants mooy c'est vrai il a beaucoup parlé de l'État en fait des forces de l'ordre. Il y a beaucoup le terme violence qui revient dans son discours. Sans pour autant ñu wax lan moo indi violence parce que cette violence là n'est pas venue de façon naturelle. am na lu ko indi nag pour man bu problème amee foofu la ñu war a jëm peuple bi. À travers aussi certains hommes politiques certains journalistes sax. wala certains d'autres. les acteurs politiques. Voilà. ont subi quelque part même des citoyens simples. Une violence d'État boobu lu ko waral mooy lan une injustice bu ñu bëggoon teg à travers ci peuple bi à travers des hommes politiques nga xam ñoom ñooy aspiré ñooy wane seen projet man loolu laa gën a retenir ci discours am. gis nañ ci biir discours bi am na partie il a beaucoup parlé de cohésion. Il en a parlé. Il a beaucoup parlé d'État. Du respect ñëw na ci discours bi. ñëw na beaucoup plus aussi ci li nga xam ne mooy dialogue bi nga xam ne am na. mooy le Sénégal doit se retrouver. dañ koy sentir est-ce que yow sentir nga loolu ci discours bi est-ce que réellement gis nga ne discours bi loolu parti boobu amoon na sa raison d'être. waaw pour man wax na ko ci c'est vrai. organiser un dialogue mais li manque dialogue bi te peut-être moom ça def na ci remarque bi mooy il a laissé je pense une fenêtre ouverte mooy inclusivité bi dafa des. dialogue c'est vrai tout le monde n'est pas là. n'a pas été là. te tout le monde n'est pas là. ñëpp xel bi xam nañ ci ko mu jëm. le président Ousmane Sonko ak partem ñëwuñ ci dialogue bi loolu nag c'est parce que dafa amoon ay préalables yoo xam ni peuple Sénégal moo ko doon laaj mooy le dialogue on veut bien faire le dialogue mais pas sur le dos des Sénégalais. mooy duñ def dialogue boo xam day nuru deal politique boo xam ne da ngay négocier ses propres intérêts sur le dos Sénégalais loolu parenthèse boobu la Pastef ak parti yu mel ni moom. à travers le mouvement F24 du ñu dem ci dialogue bi. ndax dafa am ay préalable yoo xam ne président Macky Sall joxe ko comme garantie ci dialogue loolu bu ko joxoon tey xëy na wax ji yëpp du am ñëpp daa ñëw ci dialogue bi
te boobaa résultat yëpp sénégalais. dina gën a nekk dina dialogue inclusif. mais du bàyyi ba béy wéy mbuus ngay doon wax pour man béy dafa wéy mbuus foofu lii nii bu ko defoon avant du ma candidat wooree dialogue kon ñëpp dañ xam ne dana woor dialogue pour l'intérêt du Sénégal waaye ñëpp daañu ñëw défendre ku ci nekk sa vision exprimer sa intérêt sa organe politique. Est-ce que da ngay reconnaître li nga xam ne moom la sa leader wax sorti moom mujj def mais c'est un deal que les gens sont allés faire ci doom pour que moom du bokk da nga ko senti discours bi. waaw mais du man kese maa ko sentir c'est-à-dire comme tu nga wax sànq lu ñu doon waxtaan mooy science le droit c'est une science. On connaît que le code électoral il y a les articles L29 et L30 yoo xam ni dañu ñëw modifier pour que képp ku am grâce wala amnistie nga mën a bokk mais derrière là il y a l'article L57 nga xam dañ ne tout Sénégalais bu ñemoon fa mais ñu yokk ci électeur mooy leen article L29 ak 30 da leen xam bu la xañee doo mën a présenter wu donc mun nañu nuñ bañ a wax affaire amnistie bañ a wax affaire mun nañu modifier yooyu rek buñ ne woon tout Sénégal simple kon coow la amnistie électeur bi ñu ci dugal rek kon problème bi Ousmane Sonko Khalifa Sall ak Karim Wade ak Ndiogou Sène ñëpp ay bokk mais xel day ñaaw fekkee da nga dem laal fi xam dafa jublu arrangé te arrangé wu keneen kon mais ñu rappelé article yooyu yàgg na quand même ñani article yooyu yàgg na non article L29 waaw ak L30 ñoom la depuis 1978 voilà mais article L57 bi boobu 4 juillet 2018 la ko Macky Sall introduit waaw effectivement te boobu bi mu koy introduit c'était à dessein pour éliminer kan Karim Wade ak Khalifa Sall donc kon comme moo ko def 2018 bee moo yàgg mais bii yàggul L57 donc L57 comme yàggul kon doo ko defoon à dessein pour bu buggee éliminer kan mu éliminer ko donc buñ ko laaloon dindi loolu kon jàmm na ñooy gis nañ ci discours bi aussi revenir na ci toujours la stabilité du Sénégal il en a beaucoup parlé waaw évoqué na convoqué na beaucoup de choses pour asseoir thèse bi nga xam ne mooy stabilité bi yow lan nga gis ci loolu waaye stabilité bi xam nga man pour man il a arrêté le coach pourquoi parce que boo xoolee président Abdoulaye Wade bi nga ko fiy jëlee du woon ay ñàkk defar ay lycée du woon tabax ay tali du woon ñàkk tabax université du woon ñàkk tabax autoroute yëpp defoon nañ amoon na Sénégal lan lañ bëggoon amoon na bilan matériel immatériel bi doon laajte ba moom Macky Sall bu président Macky Sall bu mu toogee lu mu njëkk a def mooy le CNRI bi mu joxoon président Amadou Makhtar Mbow pour lan conseil national de réforme des institutions ñu bari jox ko rapport am mën a du ko appliquer kon Sénégal yi foofu lañ ko doon xaar ba moom ci boppam mu sentir besoin de renforcement des institutions mu ne moom sax mandat 7 ans gis na ne ëpp da koy waaj def ko 5 ans léegi man reetaan damay jàpp tout le temps moo taxee ni keroog may fàttali tout le temps ni bu defuloon nii tey danañ gën a rus parce que boobu la président Sarkozy def naa toog ne ko mais yow da ngay waaj sa mandat ci kanamu àdduna bi yëpp man quoi damay waaj sama mandat yaa xam nañ foofu mujj donc foofu moom ci boobu day ba sentir ni Sénégalais ñoo bëggoon ñu am ay régime yoo xam duñ yàgg ci kaw état bi pour éviter yenn fen yi nga xam ne dépendance politique dépendance économique nga xam ne dafay am ñoo xam ni day ñëw bëgg dundee ci kaw état wala ñu dundal état bi Sénégal bëgg muy am alternance peut-être chaque 10 ans ba moom mu santiroon sax mandat 7 ans bi sax da koy def 5 ans moo nekk 2 kenn bu ko paree keneen ñëw kon xam ni institution la ñu waroon dëgëral malheureusement nag bi mu dawalee quelques années xëy na sentir na renforcement pour man. mais monsieur ñu reconnaître ne il n'a jamais dit que day nekk candidat aussi. il n'a jamais dit. mais xam nga lu wolof Njaay naan lu defu wax lu defu wax. il n'a jamais dit say nit ñi ça aussi léegi ñun ñoo ko xam nga président Abdoulaye Wade aussi bii gars yi di xeex loi 23 boobu. mosu wax ni Karim Wade lay fal vice président. mais boobu texte yi les textes disaient. mais Sénégal yi bu mu yóbbu assemblée. xam nga loolu dafa am lu voilà. yow car boobu dafa leeroon bu dee da nga am ay vice présidence bi dafa associé. mënoo gën a muus 12 millions de Sénégalais nga xam ñoom ñëpp ni nga amee xel bu ñu naan xel bu doon jaayee moo xam le muus sa gorgo la muus waaw kay Sénégalais yi ni nga amee xel di interpréter ñoom noonu la ñu xel di xalaat di xam fa nga jëm. ok mën nañu wax ni sax dafa dem ba fi mel da ngay xalaat ni sax. di yàgg gars yi koy wax nii le peuple sénégalais dafa nekk en avance parfois ci les hommes politiques mooy boo am politique talies ñoom dañuy xam fu mu jëm juutu ko fa. loolu la peuple sénégal loolu prévenir di ko artu ba liñ daloon ci 2011. ba ñëw dal ci 2023 bi xëy na aussi loolu aussi
pour man c'est une bonne chose parce que ça permet d'ouvrir le débat politique. Sénégalais yi ñu xam ni képp kuy nekk président da nga war a indi un projet politique. bañ fi nekk rek ne diw waroon nekk candidat comme ni ñu daloon 2011 ba peut-être lu ñu waroon a appesantir ci projet politique gu parti yi duñ ko appesantir pour man loolu mooy tey le principal avantage ñu ne le président Macky Sall bokk ci élection yi kenn képp kuy bokk nag da nga indi sa projet de société le président de Sénégalais ku leen gënal tànn la. c'est-à-dire li may léegi mooy day comme li nga wax ne les Sénégalais n'ont jamais choisi ils ont toujours dañu mës a démettre musuñu choisir. c'est parce que mais cette fois-ci c'est l'occasion de choisir waaw peut-être. waaw parce que man homme politique yi ñoo leen joxul woon opportunité boobu xëy na daan na am projet mais niñ ko waroon déggee xëy na dafa amoon day am beneen débat bu ko polluer xëy na tey débat au troisième mandat bu arrêté wul woon tey jii xëy na dina polluer atmosphère politique dana polluer campagne politique ba nit ñi ku ci nekk la nga wax ci kii lan lay indil ci wàllu éducation lan mooy projet ci wàllu santé lan mooy projet ci wàllu emploi lan mooy projet ci wàllu industrialisation lan mooy problème ci wàllu modernisation de l'État. c'est-à-dire le programme. ñu fal ci nit ci programme ñi xëy na nit ñi boobaa dañ koy fàtte di xeex leen la bien que c'est vrai que aussi xeex aussi contre le troisième mandat day renforcer démocratie parce que aussi day permettre aussi ñi nga xam dañu nekk pouvoir def lu neex parce que boo xoolee benn pouvoir bi yaay comme xam ne am na entrée mais am na sortie aussi lépp li fooy def ëllëg bi daañu ko càmbar booba fi toogee lu neex rek da nga rendre compte reddition des comptes waaw kay xam ne ku ci nekk da nga bàyyi xel sa ginnaaw ni boo fi toogee da nga liggéey loo xam ne ëllëg bi dañ ko càmbar lu ci ñaaw mën nañ la laaj compte bu ko defee nag yow su bopp di nga xam lu baax looy def maanaam di nga xam ne Sénégal yi ñuy teg ba ci li ngay def te duñ la bàyyee noonu nga dem noonu. ok gis nañ ne président bi ci biir discours aussi il a beaucoup parlé des jeunes te nee na comprendre na seen action ak seen réaction. waaw xam nga fi mu toll nii bu ñu nee le peuple sénégalais est composé à 75% de jeunes. waaw comprendre les jeunes mais peut-être il a déçu l'espoir des jeunes. xëy na la mu doon dig naan buy toogee dinañ am 500 000 emplois à 7 ans son premier mandat. dividende yooyu le peuple sénégalais jeunes surtout des jeunes lu ñu doon xaatim lañu gisuñu tey nii ku génn université à plus de 75 wala 80% am nga assurance am liggéey waxuma la sa am liggéey am peut-être stage politique de l'emploi bi ça n'a pas été politique de l'emploi politique peut-être ñi nga xam économie bi nga xam ni mooy observe la majeure partie des jeunes yu génn waru liggéey wala loolu peut-être moo am déception peut-être loolu moo tax Sénégal yi nag ni kii kat peut-être nañu changer kenn koo xam xëy na dana def loo xam moo gën lu ñu gis ci moom. Il a beaucoup parlé aussi pratiquement de la main tendue yamul ci dialogue bi mais dialogue bi dafa mel ni mu waxee day continuer la main est toujours tendue yaakaar nga yéen ñi nga xam ne pratiquement bi ñu tànnee maire bi premièrement ñëwu leen est-ce que jotul ngeen dem pour que nation bi mën a juboo avec lui-même comme on dit parce que c'est le moment dañuy dem ci moment décisif boo xam ne Sénégal dafa war réconcilier wu yaakaar ne c'est le moment il faut pas essayer. waaw xam nga moom laa wax naan xëy na ci waxam. on sent que bés na xëy na pas une porte mais une fenêtre ouverte. oui te mooy xëy na avant ñuy seen conclusion yu ñu jëlee ci dialogue bi maa ñu koy peut-être ces assemblées mun na am ay modifications. loolu laay bu fekkee moom inclusivité bi muy wax ni dëgg la ci moom boobaa préoccupation bi tax ma naan képp ku nekk candidat mi wàllu ci par exemple parrainage doon la téye am yu ñu ci wàññi. koo xam ne aussi am na yoo xam ne nar la salfaañe say droit ñi nga xam ne am nañ droit bokk ñu bàyyi leen ñu bokk te peuple sénégalais am espace ñoom loolu bu ko defee xam ne kon inclusivité bi mu woote dëgg la que am na ouverture pour sénégalais yi juboo awaat ak sa classe politique ba peuple sénégalais choisir comme li mu wax nii ku nekk projet politique bi nga présenté loolu nag ba amee ñu xam ne nag am na ouverture mais nag bu fekkee ne ñoom ñu conclusion yu ñu jël dañ bëgg a appliquer yóbbu ko assemblée boobaa nag dañuy sentir y a un deal qui va être mais on dit les retardataires ont toujours tort parce que Macky Sall Ablaye Wade ne woon na ce qu'il faut surtout éviter dans la vie c'est la chaise vide est-ce que loolu tamit fu jàppoon ne à partir du message bi nga xam ne le président joxe na ko tey ñi gën a nekk les plus grands perdants du yéen les Pastef waa Pastef xam nga wax naa la sànq ni ñun bañuñu dialogue mais dialogue bi dañuy wax ni à condition ñu joxe assurance ni c'est pas pour valider une troisième candidature dialogue bi mooy lan dañ fa dem pour ñëpp apaiser la tension ku bokk
conditionnalité yooyu noonu. mais pourtant moom dafa ne woon dialogue inclusif amul sujet tabou c'était clair aussi ça aussi. est-ce que voilà vous ne pensez pas que. mais radicalisation bi ngeen def. ça expliqué naa la amul sujet tabou. mais ñoom nu ñu defee seen conclusion à travers la modification des articles L29 et L30 je sens que y a une exclusion d'une partie d'une classe de la République. non parce que yéen bu ngeen demoon di ngeen mën a plaider pour votre chapelle pour votre cause. ñee yi di demoon seen ay dañu yóbbaale seen ay préoccupations en fait c'est ça aussi ah. non xam nga dañu war a inclusivité ñëpp. c'est appelé inclusivité booy dem ba modifier ñaari article nga modifier benn article ma gën a yomb n'est-ce pas. waaw benn article boo ko invité ñëpp bokk. lu teg modifier kon daal bu yéen ba léegi da ngeen jàpp ne le deal c'est là-bas ou c'est le deal le deal log ñaan dialogue ko mais c'est un deal log. ok xëy na nag dem na ba ci biir xam ni peuple sénégalais bi à travers la pression yi nga xam ni moom lañ à travers aussi. les derniers résultats des élections locales ak législatives il y a plus dessus lii rek la mën a def c'est ak kàddu yi di mu def démb yëpp aussi ñu bëri xam nañ ñun peuple sénégalais lu ñu xeexoon 2011 waratu ko xeex tey en 2023 xam ne il y a plus dessus mu joxe mu ne d'autres jàppoon na discours bi nga xam ne Macky Sall def na ko tey wax ci li nga xam ne mooy la décision que tout le monde attendait muy pratiquement dafa dindi épine ci pied wu sénégalais yi même pratiquement parce que le sénégalais ñëpp Sénégal mi ngi nekkoon ci bëtu àdduna yëpp tey boo seetee pratiquement toute la presse nationale et internationale ñëpp ngi doon wax ci le discours que doit tenir le président. c'est vrai que comme nga waxoon sànq ni ma amee aussi une pression intérieure pression nationale am aussi noonu la amee aussi boo xoolee une pression internationale ba tey boo seetaanee la presse internationale gis nga ni sax ñoom ñi nga annoncé discours am donc ci ay waxtaan yu bëri sax ak peut-être ñi étranger yi nga xam Sénégal tey dafa nekkoon ci kanamu àdduna bi yëpp tey jii bu jëloon beneen décision bu dul bii rek mën nga xam ne Sénégal c'est la risée de toute l'Afrique waxuma de tout mais de tout le monde parce que kàddoom àggoon na fépp yamuloon ci Afrique àggoon na Europe àggoon na France àggoon na États-Unis tous ces présidents même de l'Occident loolu waxoon na leen ko seen kanam témoigné fépp ni Sénégal non seulement dafa naroon wàññi mandat mais affaire troisième mandat jeex na fi kon tey jii bu defuloon loolu tey gàcce Sénégal yëpp rek doon gàcce président Macky Sall kese je pense que ñun gàcce Sénégal yëpp man lu mu nekk opposant tey jii bu defuloon bu joxuloon beneen décision bu dul bii man sama gàccelee ko yow sa gàcce na parce que ñun ñëpp après tout nous sommes des Sénégalais te aussi Sénégal amul loolu image de teranga la dañ ko war a présenter image de paix de stabilité mu nga xam loolu mooy première ressource Sénégal boo xam lañ ko war a présenter te loolu nag lenn mënu ko indi stabilité politique jàppaloo ne discours tey bi Sénégal wanewaat na àdduna vraiment place bi nga xam da ko yor parce que vitrine lañu en matière de démocratie en Afrique gisoon c'est une nouvelle leçon qu'il donne aux autres. pour man pas une nouvelle leçon c'est pas une nouvelle leçon parce que pour ñu waroon dañ dépasse fii parce que man tey je vois mal tey ñu ne fii gis nañ lu yàggul Nigeria dafa xew le président Buhari après 2 mandats dafa dem tranquillement gis nañ le président Issoufou au Niger après 2e mandat dafa dem tranquillement il a fait un tweet tout de suite au président gis nañ Mauritanie gis nañ li xew Cap-Vert gis nañ li xew Ghana mais c'est des pays yoo xam sunu dëkkandoo leen lu mu xam sunu nawle lañ coowlu 3e mandat doo fa dégg kon tax ñu nangu. mais ñu rappelé na coow bi aussi ñin ñee ko enflé le président n'a jamais dit qu'il sera candidat. ça aussi il faut ñu nangu ko tamit. n'a jamais dit. mais ko wax lu safaanoo loolu mu dàq la lu muy nurul. mais koo xam ne aussi wax nga loo xam dafa bëgg 3e mandat mu renforcer la. ne rien dire c'est dire quelque chose. waaw mais kon kay loolu la lay tekki. ba pare moom bi mu faloo 2019 ci ay actam ñi nga xam ne tey jii mën nga wax ne tey le parti APR n'a pas encore son candidat. bu ñoom bokkal benn bokk yaakaar te tey jii fi ñu toll nii ci programme à 6 mois des élections loolu tey waroon na leer ci bopp Sénégal yi. loolu lan la mën a nekk mooy ces principaux détenus ku ci nekk xëy na mu renforcer leen woon ba xam ne peut-être tànn na 2 wala 3 personnes yoo xam ñoo war a nekk ay candidats APR wala benn bokk yaakaar. mais loolu bu ko deful ba léegi nii mais lan moo tax xëy na moo doon préparé boppam dafa dem ba xam ne amatul issue mu ne na bàyyi dafa bàyyi par contrainte. waaw pour man dafa bàyyi par contrainte peuple sénégalais nii peuple sénégalais war na Abdoulaye Wade na woon fa woon man xam naa ne dafa xam ne xel ni bu demoon na woon fa woon li dawoon président Abdoulaye Wade moo koy dal te bu daalu day gën a ñaaw ndax kat un homme averti en vaut 2. politique la réalisme politique bu ma leef
président peut-être quoi loo ko mën a loo ko bañ a xam ne aussi am na une certaine peut-être xëy na ci formation scientifique wala politique am na une réalité politique boo xam dina ko nangu. dans tout ça ñu wax nii tout ça pour ça. tout ça pour ça. léegi yéen waa Pastef. situation bi. nan ngeen koy décrypter yéen seen position par rapport à la situation là. waaw mais mooy ni ko président Sonko. parce que seen cheval de bataille bokkoon na ci 3e mandat. waaw parce que mooy li ma doon wax léegi ci sama discours léegi. mooy Ama nee du bokk mais combat bi gis nag mooy li ñu doon wax sànq ci dialogue bi inclusive bi nga xam ne moom ci boppam président Macky Sall du bokk mais itam waruñoo tànnal kan moo war a bokk. dafa war a bàyyi Sénégal dans la liberté de choisir en liberté des choix politiques waaye képp ku am un projet politique. souveraineté sénégalaise souveraineté sénégalaise. Sénégalais yi kat bi ñu ko joxoon mu bàyyi ko Sénégalais tànn koo xam ne moo leen gënal puisse faire le choix judiciaire le choix judiciaire. mënul am ci nga jël cible ay homme politique yéem yàq seen casier judiciaire def ko comme ni mu ko defoon 2019 éliminé Karim Wade éliminé président Khalifa Sall ba duñ bokk loolu lañ ne woon 2024 ni warul am na moo amee woon en 2019 kon cadre bi nga xam ne Sénégal lañ ko joxoon daf ko war a delloo de façon complète bi nag mooy lan li koy mottali nag mooy lan mooy képp koo xam ne am nga structure am nga projet politique am nga parti politique ba la mën a soutenir bàyyi la nga dem proposer Sénégal yi tànn ku leen neex. effectivement yéen waa Pastef le slogan Macky du bokk Sonko doy bokk slogan boobu fan lay tegu. mooy li ma doon may wax léegi nii. mais je dis le slogan là xam nga jàll na. amu ci raison d'être parce que Macky du bokk nee na du bokk. waaw mais day bokk est-ce que le slogan là du ngeen ko réactualiser changer ko dans ce cas. parce que moom nee na du bokk non suite bi la rek. yow da nga wax premier partie. Macky du bokk loolu mooy préalable. donc la première Sonko dee bokk nag. mooy ñëpp gis nañ tolof yi nga xam moom lañ teg ci kawam depuis 2021. tolof yooyu nag ñu tegg ko te ñëpp xam nañ déjà ak issue procès yi nga xam ne moom la ñu am procès ay jugement yoo xam ne tegul fenn àdduna yëpp teg ko seen bët yow même yow sax booy seetaan chaîne internationale da ngay ruus ni lu ñu naan xam nga corruption de jeunesse bi ñu door génn kenn xamul lu muy ndural. mais bon loolu nga xam ne c'est fait à but. monsieur Dioum tey ñu nangu loolu dafa bokk ci mi ngi si suñu législation bien. ça aussi ça c'est pas quelque chose qu'on a inventé hein. est-ce que xam nga am na législature yoo xam depuis Collin lañ ko changé. dura lex mais Alex. c'est la loi. mais xam nga loi bu ñu ko changé wul rek c'est une loi ça aussi il faut que ñu nangu loolu tamit. am na loi yoo xam allons dans le sens xëy na ñu changé ko et cetera mais tant que changé ñu ko. c'est une loi qui est là qui est applicable à tout un chacun. xam nga loi comme yow sànq ñoo xam ne am na loi yoo xam ne xëy na. xam nga loi c'est des milliers d'articles. oui juges yu koy appliqué xam nañ lu ci bëri. xam sa obsolète. détournement en fait ñoo war a utiliser détournement de mineur rek la. non détournement. benn la. waaw mais détournement mineur c'est le nom qui a changé détournement de mineur kese. mineur bu ëpp boo xam ne ëpp na 21 ans. waaw mais xam nga dootu mineur. on est mineur on est majeur quand on a plus de 21 ans au Sénégal. en fait on est plus mineur à partir du moment où on a plus de 18 ans. mais xam nga ñaar problème mooy Sénégal bi compliqué dafa am ñaari mineur aussi. mineur parce que problème je pense hein droit beneen bi kese 16 ans sax mën nga xam day gën a wàcc. je pense parce que c'est un peu compliqué hein le problème de majorité de sunu kii. ci texte yi am na foo xam ne il faut avoir. am majorité sexuelle bi c'est à 16 ans. à 16 ans tu peux te marier. voilà donc mënoo ko ñëw takk jabar ko am 16 ans nga ne ko léegi dafa ne ko voilà le problème Sénégal dina bëri ñu prison yoo xam. non je dis c'est ça donc xam nga loolu may wane 18. c'est un problème loi bi donc dañ ko contexte en 2023. un juge normal ne devrait pas se permettre de certaines dafa am une commande politique bu ñu appliquer pour éliminer un candidat lors des élections futures loolu moo tax ne nag loolu ñu teg nii la ñu war a dindi. ok encore une fois le discours ñu sentir nañ ci sax le président l'a dit que li koy dese bëriwul. mais dina def kéemtulaay kàttanam. pour que justice des Sénégal. décision de justice aussi ñu appliquer ko te boo déggee loolu est-ce que loolu c'est pas destiné à vous. waaw non loolu boo ko déggee mooy sa xel dina ñaaw. pour man Macky Sall président Macky Sall bi ñu fi toog ba léegi mooy ci 12 ans yi yëpp presque dafa naasaal état droit bu ñu fi toogee man li ma doon wax sànq mooy dafa sentiroon ne Sénégal président Abdoulaye Wade am na lu mu wàññoon ci institution yi. loolu moo doon ko doxal ba mu def ci boppam def commission nationale de réforme des institutions. loolu tey jii looy seetlu. mooy justice. tey amul benn organe de contrôle tey buy dox Sénégal du IGE du ARMP jamono Abdoulaye daan nga dégg chaque année. ay rapport CREI nu mu tudd sax
seen organe bu ñu bees nga xam bi mu wax naan ni moom moo waral enquête pour ñi nga xam ñoo nekk. waaw en fait c'est en fait je sais bien ça en fait il est que benn bi c'est pour ñeneen ñi benn bi pour ñoom la. voilà boobu ba léegi est-ce que gis nga ci benn nit Macky Sall bu ñu ci téye amul. donc loolu moo ne institution yi fépp waroon am contrôle justice doxal ni mu war a doxee xëy na ko ànd ci côté moom kenn du la masal mosoo gis benn partisan Macky Sall bu justice inquiété opposant yi rek la ñuy inquiété ARMP gisoo rapport am IG gisoo rapport am amul benn institution boo xam ni fi mu toll nee rapport am nekk na à jour donc loolu moo ne institution yi nga xam ne moo waroon doxal contrôle bi amul benn bu ci dox donc moom tey mën nañu wax ne président Macky Sall am na un bilan moral positif amul. bilan moral wala immatériel bi ñu ko doon xaar tey da ko delloo ginnaaw tey nag Sénégal yi ñun lu ñu ko doon xaaree du ay tabax université du ay tabax ay autour mais foofu la doon xaaree parce que loolu pour man mooy yokk stabilité tabax nit d'une république tabax nit tabax institution ba d'ici 30 ans 50 ans loolu mooy wéy te kenn du ko sañal laal foofu lañ ko doon xaaree après président Abdoulaye Wade tey loolu la laaj nag te lay fumtal nii moo tax moom tey jii sax boo xoolee rus naa wax bilan matériel parce que Sénégal yi xam na xel ni foofu lañ ko doon xaar coow lépp tey lu ko indi mooy bilan immatériel bi ñu ko doon xaaree moom la matalul pour man état de droit ponk bi surtout justice foofu parce que dëkk li ñuy wax naan fu justice amul jàmm du fa am ça c'est une tey jàmm lu koy indi mooy luy indi stabilité mooy jàmm loolu kese. Mais dans tous les pays du monde, la justice est toujours décriée. Ça aussi, il faut le reconnaître. Même dans les pays où la grande démocratie, démocratie très avancée, toujours la justice est décriée. C'est le parent pauvre. Ouais, mais c'est ça. Mais ce qui se passe au Sénégal, c'est la même chose qui se passe actuellement en Hexagone. Soit dans France, c'est le même problème. Soit dans les États-Unis, on a inculpé un ancien président de la République. Ça n'a pas émouvoir aucun. Soit dans France, inculpé un ancien président de la République. Émouvoir aucun. Mais dans une certaine mesure. Il ne faut pas que les hommes politiques nekk mesure tey boo demee États-Unis fee yi nga xam ne moom la ñuy inculquer président Donald Trump. fee yi nga xam ne boo demee France moom la ñuy inculper président Sarkozy. yooyu kenn du ko laam-laame day am ci ay preuves yu leer da ngay sentir justice boppam amul une certaine manipulation tey fii lañ gis tey man du samay wax ñin liggéey justice ñoo koy wax ay avocat ay greffier seen carrière plus de 40 ans mosuñu gis 2 procès yu ñu enchaîné d'une façon rapide nga dem procès diffamation matul 1 mois ñu defaat ko loolu dafa am lu muy nduru te du mën a ce sont des faits te loolu nag leer nañ la loolu lii mënoo ko imaginer mu am Europe wala mu am États-Unis loolu bu amee tey foog ñu teg ci baaraam xëy na nag doone nul n'est parfait dans le monde muy Europe ak muy États-Unis mais am na loo xam ni niveau boo xam ne waruñ fa wàcc bu ñu xasee ba weesu ñun Sénégal dañu war a aspirer di gën a renforcer suñuy institution renforcer suñuy état de droit renforcer suñuy démocratie. C'est ça la démocratie. donc te loolu justice da ci ponk bu am solo boo xam ne da ko war di doxal. parce que la démocratie tànk kanam la am waru am tànk ginnaaw dafa war a avancer. au juste ñu dem ñu ngi ci dernière partie bi. soo doon conclure. discours bi lan nga ci doon xaar mu yegg si nga dégg ko ci lan nga ci doon xaar déggoo ko ci. man li ma ci dégg muy ni du présenté wu xaaraat naa ko ci mais am na loo xam aussi bëgguma ko ci ni dégg te dégg naa ko ci. mooy tey bien que nee nekkul candidat mais mi ngi doon layal ni waroon naa mën a nekk candidat ci yoon may na ko te ñun buñ fàttali ko. argument yi ñuy wax yëpp ni président Macky Sall war nekk candidat moom ci boppam moo ko waxal bopp ñun mosuñoo génn benn argument boo xam ne mën nga wax ni génne woon ci làmminam wala ay ñooñam. parce que moom moo toog fii bi mu faloo 2012 li xewoon 2011 ci peuple Sénégal. bëggutuñ mu am ba mu waral mu wootee référendum woo ci peuple Sénégal yëpp day rey day def moom sax ci lañ xamee ci son ministre de la justice des réformes constitutionnelles consolidantes. ñun duñu ay homme de droit moo boobu képp kuy sénégalais am tuuti doon suivre média yi loolu yaa ko dégg kuy consolider mooy nag am na loo xam warul dellu ginnaaw loolu nag fi mu toll moom ci boppam wax ñu ne lan nul ne peut avoir plus de 2 mandats consécutifs loolu moom bu demee waxal ko boppam ministre mu wax ko ma ay communicant mu waxal ko ba sénégalais xale bu ndaw yi sax xam nañ ko
ñu jàngul sax xam article 27 de la constitution donc loolu noonu bu demee ba tey ni bugg koo wedd moom ci boppam bindul ko boppam kon day xam ni moom ci boppam pour man dafa mel dafa sës mais gëmul au fond li mu wax. mais au finish wax na ko. waaw mais au finish wax na ko mais loolu nag. c'est pour man c'est grâce à la détermination du peuple sénégalais mooy li ma wax sax xam ne na woon foon par contre pël xam ne aussi bu demee woon aussi na mu ñaawoon ci jamono Abdoulaye xëy na mën naa gën a ñaaw ci côté am rek moo tax mais nag terewul aussi c'est une décision à saluer parce que tout pour dire vrai aussi ça dégonfle une partie de la tension politique sociale loolu lañ ciy rafetlu si def na jéem na aussi tey au lieu mu def un bilan matériel mu jéem a def un bilan immatériel bien que amul tey benn bilan immatériel boo xam mën na ko teg si kaw parce que fu ñu ko doon xaaree ak suba muy ci côté justice ci côté institut yi nga xam nga waroon dëgër démocratie yëpp tey gisuñ ci résultat organe de contrôle yëpp mu nga xam ne benn dox gis nañ tey nu ñuy manipuler la presse gis nañ tey ni nga xam ne noonu la ñu jëlee manipuler aussi la société civile yooyu yëpp ñu kon xaar mu dëgëral te yëpp day dëgëral démocratie yëpp gis nañ ni dëgërul ko ni mu ko war a dëgërale donc pour dire en résumé président Macky Sall gaa am na yu mu fi def ndax képp ku toog nit du toog 12 ans président te amul lu mu def. voilà le discours encore une fois la question c'est que discours lan nga ci doon xaar yegsiwul ak lan nga ci doon xaar gis ko. waaw li ma ci doon xaar mooy lan nga ci gisul par exemple lan nga ci xaar gisoo ko ci discours bi te waxaatoon nga ci discours bi di nga ko ci dégg. bon bi mu ci déggul mooy li ma la wax rek mooy waroon na baalu ak Sénégal. baalu na il a demandé waroon na baalu ak parce que baalu na il a commencé par là-bas pendant 2 ans. baalu na de il a commencé par baalu ak nit ñi. ak tabaski bi c'est-à-dire ni tabaski bi polieux il a commencé par là-bas. il a terminé d'ailleurs par là-bas également. baalu na ak. non baalu ak bi pour man c'est un peu circonstanciel. non yéen baal leen ko nag yéen de parce que tamit baal leen ko. ay baal foofu laa doon xaaree moo apaisé xam ne def na jumte baalu ak Sénégal yi. yaakaar naa ne discours d'apaisement jox nañ ko 12 ans. loo xam ne tey Sénégal tey waruñ ko li sëñ Abdoulaye doon wax si ngoon nag jox nañ ko 12 ans waruñ ko def nañ ko war def yëpp. def ko dans les meilleures conditions. pour mu liggéeyal Sénégal tey moom moo war a baalu ak Sénégal yi doo leen dëkk ci jàmm jëlloo baatu Sénégal yi tànn bu leen neex. lan ngay wax quelqu'un qui dit que discours Macky Sall bi nga xam ne le 3 juillet 2023 la presque dafay renvoyer au discours de Senghor bu 31 décembre 80 est-ce que d'accord nga ci similitude boobu parce que day def le discours pour wane ne day dem kii c'est le discours qu'il fait pour wane ne dem yóbbu Sénégal ci beneen piédestal. du benn parce que man je pense que xëy na bi jamonoy président Senghor dem fàttu nga parce que xëy na xale laa woon il n'était pas obligé d'y aller hein. Il avait la possibilité de rester. li différence mooy. voilà président Senghor ba muy dem en 2000 xëy na seet xaw ma ba xam amoon na tension ni mu amee ti ba Sénégalais yi yëpp nekk ci Sénégal te àdduna bi tëkku bët xëy na président Senghor bii dem en 1979 xëy na moom mi ngi doon préparer situation mais tension politique bi am nii pour man amul woon. donc pour man c'est pas le même cadre c'est pas le même environnement xëy na président Senghor bëggoon a dem bàyyi Sénégal yi jàmm moo préparer son successeur tey président Macky Sall mi ngi dem mais amul benn pour bàyyi Sénégal ci jàmm mais déggoo moom ci kaw mais déggoo ci kaw mu ne la mu ne préparer benn successeur am harmonisé donc loolu mooy pour man mooy préparer wul demam président Senghor képp koo xam ne depuis ku lire livre même président xam na ni depuis presque 10 ans mi ngi préparé successeur tey président Macky Sall yow kan la mën nga ma est-ce que kan la préparé ci kawam amul donc dafa mel dafa sës ci miir bi ba mënutul dem mu ne bàyyi naa leen. pourtant il pouvait faire comme ce que Ouattara avait fait. Ouattara a fait la même chose il avait un candidat au dernier moment candidat de pour man comme les pays sont différents xam nga xëy na peuple ivoire lañ mën a bàyyee Ouattara ak peuple Sénégal lañ mën a bàyyee Macky Sall lu benn képp gis nañ fi li fi xewoon 2011 ak président Abdoulaye Wade kon tey jii loolu nii bu ñëwaatee 2023 aussi mooy xewaat wala ko raw mun na xewaat dëkk bi nag dañoo bëgg mu nekk ci jàmm ndax avancement dafa laaj nekk ci jàmm. laaj nekk ci stabilité. c'est important lan mooy nekk sa dernier mot. bon di la remercier bu baax di remercier ci invitation remercier notre grand Malick Ba. di ñaan aussi Dak Médina TV suñ borom yokk leen ci kaw. ngeen flambeau bi ngeen jël ci presse locale bi à travers la Médina.
ngeen succès bi ñooy gis développement bi ngeen am. ngeen di leen encouragé. merci leen félicité. ci liggéey bu baax bi ngeen def. merci waaw di ñaan mu gën a barkeel. amiin amiin mbokk yi li lañ leen indiloon tey waxtaanee li nga xam ne discours bi nga xam ne discours bu ñëpp doon xaar la adduna bi yëpp du Sénégal adduna yëpp doon ko xaar bu le président de la République Macky Sall doon def mooy discours li ñu ci mën a retenir rek mooy dafa ne dootul nekk candidat parce que xëy na loolu la ñu doon wax loolu xëy na dina apaiser tension sociale bi Sénégal nag encore une fois jàmm dafa am importance jàmm dañ koy wax waaye dañ koy dox na ci ñëpp dox parce que Sénégal quand même war na am inclusion mais war a am exclusion ñu fexe ba doomu sénégalais yëpp dugal seen loxo ci réew mi parce que Sénégal su doxee ñun ñëpp lay doxal waaye nag nañ ko def ci jàmm nañ ko def aussi ci yar ak teggin parce que yar ak teggin lu mu amul dara du ci am li la ñu indi loon waxtaanee li nga xam ne mooy discours bi tey ji waxtaan suba ci yàlla yóbbu incha allah aussi dañ fi dalal ñeneen waxtaanee li nga xam ne moom la discours bi génnee parce que tension sociale amoon na bu mag a mag jàpp nañ ne xëy na lii dina dégonflé wu un peu ñu war a dem ci beneen dynamique Sénégal tey nag encore une fois won nañu à la face du monde que le Sénégal est un grand pays c'est un pays de démocrates bés bu ñu yaakaaree nërmeel lu ñu rek Sénégalais bu jógee day taxawaat c'est ce qu'on attend toujours de nos hommes politiques encore une fois ñu dem dans l'inclusion mais pas dans l'exclusion que Sénégalais yépp gis seen bopp ci biir doxalinu réew mi parce que day nekk quelque chose de bien parce que war nañu profité ci matière grise yi nga xam ne Sénégal am nañ ko président bi wax na ko les Sénégalais ils sont bons partout à l'intérieur et à l'extérieur ñoo ñëpp war nañu indi seen xalaat ci liy doxal Sénégal parce que Sénégal quand même ñu fàttali ko bu ñu génnee ci situation bi dañuy nekk Sénégal day nekk un pays gazier un pays bu am gisement de pétrole te loolu quand même dafa laaj expertise te loolu manqué wul ci Sénégalais yi jàmm nag dafa am solo parce que ñu fàttali pétrole dafa inflammable gaz dafa inflammable ngalawaay buñ ko taal parce que dëkk yi ñu wër kat am ko nekk ñu ci jàmm Sénégal nag yàlla mën nañu dimbali ba xëy na duñu bokk ci ñooñu am na solo trop pour que sunu ñi nga xam ne sunu ay doom lañu mën a jëriñoo li nga xam ne yàlla moo ñu ko may c'est très important te loolu mi ngi commencé ci jàmm kat moo gën fii gëm fi ñuy jëm wasalaam du ma fàtte nag remercier ñi nga xam ne li wax les hommes de l'art comme les hommes de l'ombre nga xam ne moom mooy Fatima moo yor nekk ci caméra bi Malick Ba mi ngi ci caméra bi mi ngi ci la réalisation Papa Gueye Leblanc mooy joxe ataay bi nag voilà président di joxe ataay di joxe njar bu ko neexee voilà lii lañ ñu indi encore une fois di leen jox rendez-vous demain incha allah ak yeneen invité waxtaanee li nga xam ne moo lëmbe Sénégal muy du dégonflé wu. merci beaucoup. voilà merci.